Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nour bismillah Darayni. barke borom tuuba an abi sufyana sahr ibni harab radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama la tulqifu fi lmasala fa wallahi la yasaluni ahadun minkum shay'an fa tuxrija lahu masalatuhu minni shay'an wa ana lahu kaari'un fa yubaraka lahu fi ma a'raytahu rawahu muslim. Abu Sufyan Sahr ibn Harb yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tulqifu fil masalati bu leen di sëgg ci laaj fa wallahi giñ naa ci yàlla ne la yasalu nii du laaj ahadun kenn minkum ci yéen shay'an dara fa tuxrij ca génne lahu ñeel ko masalatuhu laajam googe minni shay'an génne ci man dara wa ana tamande kaarihun aji sibla lahu ñeel ko wa anna lahu kaarihun fa yubaraka te defi barkeel nag lahu ñeel ko fii ma aataytuhu ca la nga xam ne jox naa ko mbokk yi xadis bi daf ñuy jàngal rek lu jëm ci ak doylu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu leen di sëgg ci laaj xam ne da ngay forcer nit ki ci sonal ko di ko laaj dara loolee nag yonent bi nee na ne giñ na ci yàlla ni kenn du laaj ci yéen ca la ngay laaj nga ko ci ak forcé te fekk moom ma ngi koy génne waaye génne gëm koy génne di la ko jox nekkul loo xam ne lu mu bëgg la lu mu bañ la nekkul ne xolam sedd na ci li nga koy laaj forcé ko ba mu jox la ko loolee nag mu la jox su la ko joxee barke du ci am xam ne kon la ngay forcé nit ki di ko laaj topp ko sëgg ci moom rek laaj ko di ko laaj ba mu génn jox la te fekk loola nekkul loo xam ne lu mu bëgg la nekkul lu mu def ci coobareem jox gegee mu la jox alal joojee mu la jox du am barke mbokk yi loolu day jàngale rek ne nit ki warul di topp nit ki ci di ko laaj rek di ko laaj la gën daal te gën a yella mooy nit ki lim lay jox moom mu génne ko joxal la ko boppam ca ànd ceeg teeg ba kanam ci coobareem ànd itam mu yëg ko ci xolam mu sedd ci xolam mu jox la ko mu xam ne itam joxe suñu borom moo ko digle moo ko santaane mu def ko waaye du yell nag ci yow nit ki ngay topp nit ki di ko laaj sonal ko ba muy yëkkati alal di la ko jox loo xam ne dala koy jox ngir bëgg a noppalu rek waaw la nga ko toppee sonal ko moo tax mu yëkkati alal jooju jox la ko waaye bu sañoon du la ko jox loolee nag la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy def nit ba mu jox la ko jox googee mu la koy jox loolee du ànd ak barke kon loola lu mat a bàyyi xel la mbokki xadis bi nag dafa nekk loo xam ni da nga koy dund léegi ci jamono ji da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw di laaj nit dara wala ñuy ñaan nit ndeysaan dañuy topp nit ki di ko ñaan sonal ko nit ki naru leen woon a may sax waaye dina leen may ngir lan ngir coono yéen koy teg ak fitna yéen koy teg laaj ba day dem ba mujj day metti ba nit ki day bëgg jox leen ngir tàggoog ñoom rek waaye joxu leen ci xol bu sedd joxu leen ci yooyu yëpp waaye daf leen di jox ngir tàqalikoog ñoom rek ndax sonal nañ leen ci laaj bi loolee nag la yonente bi alayhi salaatu salaam wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy def de maa ngi giñ ci yàlla ne loolee ñu lay jox du doon loo xam ne dina ànd ak barke du barkeel kon nit ki dañ ci jàngani kon wërta topp nit ki ñaan nga nit ki benn yoon mu xaw la mu dégg la ba noppi joxu la jërul nga koy toppaat di ko toppaat jërul nga koy soññ di ko soññaat boo ko waxee rek bu fekkee fàttewu ko rek bu la ko defalul rek xëy na xolam moo nanguwul ci may la kon jërul nga koy forcer bu ko forcer waaye boo ko toppee topp ko ba mu sës ba may la rek loolee la yonente bi alayhi salaam wax ne du nekk loo xam ne day barkeel kon mbokk yi kenn ku nekk ci ñun ci suñu biir war nay bàyyi xel loolu te loolu fi ne nii ku ko dul defit boo xoolee ci sa kanam rek di nga gis ñu koy def kon ñooñu la yonente bi alayhi salaam di waxal rek ki ñu wattandiku loolu waaye nit ñi itam nañi ñi nga xam ne suñu borom da leen a dénk ñu yor loo xam ne nit ñaa ngi leen koy laaj nañ ci sant yàlla bu baax ba noppi nag boole ceeg nañ ubbi seen xol ubbi amee li ñuy wax yaatug dënn def li ñuy wax tabe itam ci bu la nit ki laajee loo xam ne wax dëgg yàlla mën nga koo fajal mën nga koo defal te du la wàññi dara ndeysaan
jàppale ko rek léeg-léegi tamit nit dina ñaan nit topp ko sonal ko lool fekk boobu la tax mu sonal ko sax wallaay du sagom ku sañoon doo laaj kenn waxuma la di ko sonal waaye xëy na yittey jamono léeg-léeg mooy dab nit ki ba nga xam ne dana toll ci situation yoo xam ne faw rek day am yaakaar ci nit ki ba nga xam ne bu ko joxul rek jàpp na ne mbir yi du sotti bu boobaa nag yow mi nga xam ne yow la suñ borom dénk dara loo xam ne man nga nit ñaa ngi koy sàkku si yow amal yaatu dënn rek ba bu la nit ki laajee benn yoon nga bañ koo yóbbu ci mu lay forcer bu la laajee ca nga mën koo defal rek defal ko soo ko mënta defal itam nga leeral ko ni ko man de wax dëgg yàlla leeral ko la fa nekk lépp waaye moo gën nga bàyyi nit ki itam di ko sonal ba mujj nga jox ko loo xam ne sax xëy na posan lay doon ci moom ndax du nekk njariñ ci moom du barkeel te lu barkeelul moom du mën a jariñ dara kon loolu njànget mu yaatu la ci ñaar ñëpp ki nga xam ne mooy laaj ak ki nga xam ne moom la ñuy laaj ki nga xam ne mooy laaj kon nay wattandiku di sonal nit ki ci di ko topp di ko laaj waaye ki ñuy laaj itam suñu borom dénk ko wërsëg nay fexe ba bu ko nit ki laajee loo xam ne mën na ko defal rek yàlla tax moom it dana xam ne loolu joxe moom suñu borom moo ko digle te képp koy def da ngay yokk kon loolu it yu mat a bàyyi xel la mbokk yi lu gudd la xam naa ku ko dégg dana am noo ko mën a gën a déggee lu ci dëng ñu ngi koy tuub lu ci jub ñu ngi koy sant borom bi tabaraka wa taala di leen jox daje incha allah xam naa ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis di jaajëfal itam suñu sponsor officiel bi Quincaillerie Industrielle Dieng Frères di leen nuyu ñoom ñëpp di wax ne incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis in uridu ila islaha mastaxtum wa ma tawfiq illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.